يا الله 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 يا الله الله ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان إذ أنني قليل فكنت جاني موهبة من مدلنا. waa kay jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safo jàmm ji info jamono ji ñuy wax ak yéen nag ñu ngi fii nga xamante ni rek ci diwaanu Ndoyeen nag buñ ko waxee tam góor yàlla bu mag a mag itam nekk fi suñu bàyyi Cheikh Nourou Ba mi nga xamante ni itam bawoon fi waaye itam buy gis suñu borom waaye teewul ba léegi nag dëkk bi tey dellusiwaat nañ ci fas yéene waxtaane nag at bu jot gàmm gu mag gi nga xamante ni képp na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah yaa ngi koy bàyyi xel kon duñ ci sori ñoo ngi toog ak suñu benn papa Cheikh Ahmed Tidiane Ba ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax ginnaaw si bu ñu nuyanteeg moom seq moom laaj ak tontu ci bés bi papa ñu ngi leen nuyu Ba. waaw alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi leen di fay bu baax a baax ni ko ñëpp a waxee rek noonu la gàmmo bi gàmmo ñëpp la gàmmo waa dëkk bi la gàmmo Sénégal yëpp la waa Sénégal yëpp ñoo ko moom parce que woote islam la ci ndigalu Cheikh Ndiol Nourou Ba ak président daayira bi di Moustapha Ka comme ni ñu ko doon defee noonu rek lañ koy defee ñu ngi ci woo ñëpp ñu ngi ci préparé bu baax waa dëkkandoo yi ñu ngi ci taxaw bu baax a baax lépp luñ ci mën rek dinañ ko ci jëf soobe yàlla parce que ñun ñëpp ñoo ko moom parce que yëfu jullit la mbiru jullit la donc ñëpp ñoo ci intéressé wu donc ñu ngi ci ñaan ñëpp ñu ñëw taxawu ci rek macha allah mu jaar fi mu doon jaar rek te muy baax macha allah. bu ñu la doon laaj tey sunu waajur gi nga xam te wuy gi na sunu baay nga xam ne Cheikh Nourou Ba tey lan nga ñu mën a wax ci moom góor yàlla bu mag boobu. waaw góor yàlla bu mag boobu moom pour wax ci moom lu difficile la parce que góor googu géej la te géej moom lu nekk mu ngi ci biir géej mënoo taxaw ci tefes gi rek nga ne géej gi am na lii ak lii da ngay imaginer rek mais góor gu baaxoon la góor gu amoon la yërmande ci njabootam ci dëkkandoom ci am di jàmmam ci Sénégal yëpp. waaw donc bi ñu ko ñàkk itam du waa dëkk bi fi mu nekk ñoo ko ñàkk Sénégal yëpp ñoo ko ñàkk te ñu ngi koy ñaanal yàlla rek ci barkeem rek ak barkeem bi moo des fii nag ba tey barkeem bi mooy indi lii ñuy waxtaane nii ci jàmm ak salaam ci islam bi moo ko fi samp donc alhamdulilahi rabbil alamin góor gu baax la ku yéwén te la biir macha allah. su ma jógee foofu tey ki ko fi wutu tey xalifaam tey nekk tey ci kër gi mooy suñu bàyyi itam Cheikh Ndiol Nourou Ba mu nekk ki nga xam ni góor yàlla itam ku baax ku lewet dafa mel ni itam dañ naan parfum parfois la kubéer ga def rek moom lay xeeñ ndax boo ñëwee nuyanteeg moom saafonte bi ak yëg-yëg bi wax fa dëgg yàlla day wàcce boppam lu ñu mën a wax moom tam suñu bàyyi gi tey Cheikh Ndiol Nourou Ba. Cheikh Ndiol Nourou Ba liñ ci mën a wax rek nit bu baax la te il faut mu baax parce que dafa tarbiyu papam ba ñëpp xam ne dafa tarbiyu papam te mu amante ak dëkkandoo yi ak nit ñëpp jàmm ak salaam avant papam di fi jóge am na nit ñi am nañu ko donc Ndiol yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla yen loo ko yen bi mu yen mu oyof ci boppam Ndiol aussi nit ku baax la am na nit ñi am nañu ko lii nag jomb ko parce que moo ko cultivé ci papam moo tarbiyu papam ba ñëpp xam ne Ndiol Ba tarbiyu na papam donc lépp lu mu am tey jomb ko il a mérité ne lu ëpp lii sax macha allah te li nekk ci kanam rawul bët incha allah dinañ ne alhamdulilah. kay mbokku téléspectateurs yi mu nekk loo xam ne tey dugg nañ Ndoyeen tam ni ñu ko wax rek benn découverte bi nga xam ne tey war nañ ko fi def mooy li ko waral itam rawatina tam ci gàmm gi nga xamante ni incha allah le 10 février 2024 waaye tamit bu ñu waxee Ndoyeen rek xel itam day dem suñu wayjur ju baax ni ma ko waxee woon sànq waxaat du bëri wax suñu baay Cheikh Nourou Ba ñu di ko ñaanal yàlla itam suñu borom gën a yokk leeram sa bar sax mu mel ni rek ñu ngi toog ak tey ki nga xamante ni macha allah Cheikh Awa Ba ñu ngi koy nuyuwaat bu baax ginnaaw si la ñu koy jox kàddu gu bu nuyoo itam ñu tamit laaj tontu ak moom ba ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw ñu ngi lay fay di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di sant yàlla bu baax ndax lii ñuy tax a toog fii tey mooy guddi goo xamante ne ñu ngi koy séentu le 10 incha allah te guddi googu waa Ndoyeen ak tund bi yëpp ñu ngi ciy bàyyi xel waaw ñu ngi koy bàyyi xel. te am naa yaakaar ne incha allah ñëpp dinañu taxaw ni ñu doon taxawee yokk seen góorgóorlu yokk seen man-man yokk seen lépp ndax amuñu ludul guddi gi suñu guddi maam la suñu guddi baay la suñu guddi sëriñ la moo tax it bu ñëwee rek dañuy bàyyi lépp lu ñu jàppoon jàpp ci guddi gi ba mu rafet incha allah.
Cheikh Ba duma la bàyyee noonu tam fu ñu wax tamit wax nañ ko tudd nga ko léegi ku nekk ak fi ngay tibbee ci góor gi mu mel ni géej la woon suñu bàyyi Cheikh Nourou Ba mu mel ni géej la woon ndax ku ci nekk fi ngay tibbee bu keneen ñëwee tam mën naa tibbee ak fenn waaye ba léegi day des lan nga ñu mën a wax tuuti ci moom ci taxawaayam surtout ci diine gi nga xam ne suñu borom dénkoon na ko macha allah di borom xam-xam lool. waaw macha allah góor googu moom mooy li Cheikh wax rek ab géej la te lim ñu bàyyil fii wax dëgg yàlla mën nañ ci dund ba ñu dem suñuy sët ñëwaat wala suñuy doom ñëw dundaat ci ndax dañoo yàgg ci keppaaram lépp loo xamante ne rek luy jagal suñu diine jagal suñu dëkkandoo suñu dëkkin góor gi won nañ ko góor goo xamante ne góor gu laabiir góor gu yiw koo xamante ne même boo jógee ñëw ci moom di ko ziyaare doo ñibbee ci loxo neen dina am lenn lu mu teg ci sa loxo góor googu ndax wax dëgg yàlla ñàkk nañ ko waaye nag taawam macha allah Thierno Ndiol Ba mu ngi fi te am naa yaakaar ne ñëpp gis nañ ne tànk boobu la taxawee tànk baayam la taxawee wax dëgg yàlla dañ koy ñaanal wér ak gudd fan macha allah. ok Cheikh Awa Ba du ma la bàyyiwaat foofu damay dellusiwaat tuuti rek ci bés bi nga xam ne tey muy le 10 février 2024 muy gàmm gu mag gi nga xamante ni ginnaaw góor gi tey mën nañu wax ni fekkewu ko waaye fekkewu ko tam dafa mel ni tey dafa mel ni dem na waaye dafa mel ni mu ngi fi ba léegi tey ni ñu ko waxee tey ci xalifaam bi nga xam ne muy Cheikh Ndiol Ba mi nga xamante ni Nourou Ba mi nga xam ne tey mooy xalifaam tey dafa mel ni tey ginnaaw ba mu dëddoo tey dafa mel ni tey ngeen gën a takku nekk tey ci xalifaam bi fas yéene tey màggal guddi gi mu gën a yaatu. waaw macha allah mooy li ma la wax rek moom daf ñu jàngal won ñu yoon bi même ni mu dëddoo nii wax dëgg yàlla tiis na ci xol yi waaye nag lépp loo xamante ne rek luy doxal suñu diine luy jagal suñu dëkkandoo ñu ngi koy jëfe te am naa yaakaar ne lépp won nañ ko góor gi moom macha allah bàyyiwul dara won nañu yoon bi te incha allah ci yoon boobu la ñuy tegu. jëf mbokku téléspectateurs yi ba léegi wax na ma leen ko waxee tey Ndoyeen wax dëgg yàlla tey ñu am mbégte ñëw fi Jàmm ji Info li ko waral tam di waajal bés bu mag bésu l'islam ni ma leen ko waxee muy gàmm gu mag gi nga xam ne dañ ko fi amal incha allah le 10 février 2024 tey mu mel ni ñu ngi toogaat ak suñu benn papa Cheikh Samba Ka mi nga xam ni tamit wax dëgg yàlla mag la tey ci dëkk bi itam fas yéene itam indil ñu ay kaddu waaye itam waxtaan bu am solo gi nga xam ne dañ ko fas yéene seq ak moom papa ñu ngi lay nuyuwaat bu baax ka di la sant itam ci Ndoyeen gi ñu la fekk waaye tam di la laaj tey bés bi naka ngeen ko waajalee muy le 10 février muy gàmm gi nga xam ne guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. alhamdulilah rabbil alamin salaatu wa salaam ala rasulallah ñu ngi lay nuyu di la sargal di la jarjëfal lool ci teewaay bi nga teew fii ci dëkk bi ci Ndoyeen di préparé amal gàmmu bi nga xam ne kii mooy gàmmu Ndoyeen di ci woo ñëpp képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammad rasulullah ñu ngi lay foo fii ci gàmmu Ndoyeen gi di gàmmu Serigne Nourou Ba yaaram bi macha allah tabarakallah macha allah te gàmmu am nañu si yaakaar ndax taawam Njool Nourou Ba yar na ko jàngal na ko xamal na ko ba macha allah nun ñii dëkk ak moom fii ci Ndoyeen xamoon nañu kuy Serigne Nourou Ba te xam nañu itam taawam Serigne Njool Nourou Ba di ko ñaanal rek wér ak wérle ak gudd fan lool ñu muuroo ko ñun l'islam bi yëpp muuroo ko tabarakallah macha allah gàmmu gi nag suñu souvenir dañuy renouveler waat suñu confiance ak Serigne Nourou Ba fàttali ko waat jaar-jaar yi mu fi def yar bi mu yar taalibe yi yar bi mu yar njaboot gi yar bi mu yar dëkkandoo yi ba ñëpp doon benn ci yoonu l'islam ñu ngi ci sant yàlla loo di wax alhamdulilah rabbil alamin tabarakallah. édition bi muy gàmm gi nga xamante ni sans sunu waajur bi Serigne Nourou Ba tey bés bi naka lay demee moment bi ngeen toog ci tànt fas yéene waajal bés bi te gisu leen ko amaana xol yi ba léegi moo ngi des ci moom.
alhamdulilah rabbil alamin sëriñ bi nun saa bu ñu xalaatee sëriñ Nourou Ba day imaasam di tooyebaat ci suñu xanam fees dell xol yi fees dell imaan ñu xalaat gàmmu gi nag fas yéene taxawoo gàmmu gi beeñ képp ku fi ñëw di nga bëgg ci dëkk bi di nga bëgg ci dëkkandoo yi di nga bëgg aussi ci taalibe yi di nga gibes itam ci njabootu Nourou Ba di nga xam ne bayi na fi liggéey na bayi na fi xëy na moom jëmma fi nekku fi waaye nag jëf jaa ngi fi alhamdulilah rabbil alamin macha allah. fi may daanelee tey taawam bii nga xam ne tey mooy xalifaam bi toog fii muy Cheikh Ndiol Nourou Ba tey ginnaawam ak dëkkandoom ak biir ni nga xamante ne ak waa Ndoyeen tey boo ñu doon wax ci moom tey xalifaam bi tey lan ngay wax tey relation bi nga xam ne ginnaaw way juróom tey dëddu na moo nekk fii tey ci xalifa. alhamdulilah rabbil alamin moom préparé woon na démb ama tey Serigne Ndiol Nourou Ba dëkkandoo yi mu desel fii gannaaw baayam xam na ne kuy Serigne Ndiol Nourou Ba am na yar am na teggin te nag am na ñëpp te xamante nag ñëpp te ngir yàlla rek la xamante ak ñoom macha allah tabarakallah am nañu si moom yaakaar bu ñu amoon ci Serigne Nourou Ba wallahi ndo yaakaar boobu ñu ko xool ci Serigne doomam ji bon nag yaakaar nañ toon yàlla bul yàlla tas yaakaar ya xurmat nabil Moustapha macha allah jërëjëfati macha allah. mbokku téléspectateurs yi mu mel ni rek tey mën nañu wax ni itam am na ku ñu toogalaat mu nekk kenn ci taalibe suñu bàyyi Cheikh Nourou Ba kon dañ koy bàyyi mu présenté wu Mamadou Dia sëñ Mamadou Dia ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax ginnaaw rek yan kàddu nga mën a yëkkati waaye itam rawatina yaa ngi waajal bés bu am solo di li nga xam ne moo di gàmmu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gammo boo xam ne bii gammo Baye Nourou Ba Baye Nourou moomu mbiram dafa jafe wax li ñu wax fii loo xam ne lii il faut géej la géej nag bu baawaane kenn mënul natta ko waaye nag ci li ñu xam ci Serigne Nourou ci maskanu raasam boo xam ne bii mu ngi juddoo fi ñu wax pecco ba mu jógee foofu mu ngi dem Benjuga foofu la jàngale na foofu tafsiran Qur'an jàngale foofu maye foofu ay wirda lu tolloog juróomi at mu ñëwaat fii ci région Cap-Vert mu tafsir fii Qur'an ci kër Abdou Ndoye ci région Thiès tafsir na foofu juróom-ñaari at yoo xam ne yii dafa doon maye wirda dafa doon jàngale Qur'an dafa doon jàngale sariatu dafa doon tafsir Qur'an kooku yëpp a ci mbiram la ba mu ñëwee fii ba ci 83 boobu la dem Kaolack mu jële foofu bi ñu wax faydu bi nag ci 83 la ko jële foofu ci sëñ Assane Nourou Ba ci sëñ Baye koo xam ne bi Tukulóor Baye la mooy Assane dem foofu la jële wirda bi jële foofu tarbiya foofu la ba mu ñëwee fii nag ci 83 foofu la jël muy jokke yoolu la ñu ko wax Nourou foofu la ñu jël tur bi ñu di ko doon wax Naar Ba waaye léegi ba ñu jëlee tey foofu sëñ Assane Dem moo ko wax Nourou Ba nekkatoo Naar Nourou Ba nga nekk loolu moo tax ba mu ñëwee fii doomam bi nga xam ne moo nekk fii tey ko xam ne kii moo wuutu tey ba papam mooy Idrissa mooy tur bi waaye nag moom ci boppam njool la ñu koy gën a wax waaye tur bi Idrissa la moom nag moo jël tànk baayam tey waaye mboolem rakkam yëpp ñu ngi topp ci Idrissa moomu ñu ngi topp njool boobu ñu ngi nekk ci gennaawam ñu ngi nekk ci ronu tànkam wax dëgg yàlla ñu ngi li mu doon baayam Nourou Ba lu mu doon liggéey yëpp Ceerno Njool mu ngi koy liggéey tey loolu nag na ngeen xam ne man mi nga xam ne maa wakante ak yéen képp gammo gi ku wax ashhadu an la ilaha illallah ñu ngi lay woo képp kale ñu ngi lay woo jigéen ñu ngi lay woo mag ñu ngi lay woo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya allah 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 ya allah allah wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati khuldi bila buhtani is'anani qali